أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مبكو سنغال مبكو ريومي مبكو ديسبورا بي جينا بنو سانتي يالا سونو بروم سبحانه وتعالى جولي كي سانوم بتيت با سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم دي جيري ديفال سونو ياكارو ادنا الاخره شيخ احمد بامبا خادم رسول ديانا للشيخ محمد المنتقى خليفة العام لطائفة المريدين يرنا يالا يري الكرم تقدلو فنم تبايي كو تي كرمو نجبوت سيدي توبا دي موجيتي يالا دافال جام سونو كليفة دين يي نتي ريومي ماي كو سين جبوت يالا يالا واتي جام تي بيب ريو جوليت تا نخاسام غانا يو ييفالي دام سين نيو كو ييكتي الاسلام ginaaw lolou sen bokkum talibé serigne mbalo ñam mom serigne mbacké soxna do mo leen di nuyu di am ak yeen jotta yi bu xawa kat rek ñu fassiyene waxtane lenn ci ndariñu ko ndax mënu ñu ko jéxal ci ay waxtu wayé ñu sét rek ben diir bu gatt ñu anduko ak yeen mu waxtane ci koor ak li ci aju ndax kenn ku ne xam nga ne sun borom dana wàccee ci àdduna digal nu ñu jaam ko mu tereel ñu may ko mu wàccee ñu alquran ngir mu leeral sunu diggante ak sunu borom leeral sunu dundin ñu mën a xam ban taxawaay lan mën a taxawee ba sunu àdduna baax sunu alaxira baax yalla yit waccel ñu diine bi gëna mat ci diine yi muy diine l'islam mu am lu ñuy wax juroomi ponk yoyu bi ci jitu moy julli motax ñuy woyé ay julit ñaaral bi moy wéru koor momit mu nekk benn ponk ci ponk yi di ponk bu am solo ci lañ nekk nii xam ngeen ne ñu ngi ci fukki fan yu mujj yi ñu ñaan yàlla niñ ko tàmbalee ci bu njëkk ba yàlla may nu àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin te yàlla may nu it ci kattanam ak yërmandeem mu bàyyi nu fi ba déwén ak jàmm ñu di ko teeru di ko def ay ati at bu déwén naree ñaaw yenn dàq ren koor nag dafa di loo xam ne sunu borom da ko fonk lool màggal ko ba doxaliwul digganteem ak kenn ci jàmm yi woor moo tax koor yàlla moo koy fayal boppam ndax màggaayam mu mel ne am ñetti weer yoo xam ne muy weeru rajab ak weeru saxaban muy baraxlu ak ramadan muy weeru koor rajab shahrullah yàlla ko tànnal boppam féete woo ko saxaban di weeru baraxlu yàlla da ko jagleel ki gën ci yonante yi gën cee màgg muy muhammad rasulillah alayhi salatu wasalaam weeru koor nag sunu borom tànnal ko xeetu yonante yàlla muhammad alayhi salatu wasalaam weer yi fukk yoon ak ñaar waaye weeru koor rek la yàlla tuddu bu bir ci alquran muy zahru ramadan allazi unzila fihi alquran huddan linnas wa bayyinatin min huda wal furqan yàlla tudd na weeru koor tudd bu bir ci alquran weeru koor it suñ borom nee na ci laa wàccee alquran kon miracle bi gën a rëy ci miracle yenante bi mooy alquran
ci wéru koor la ko suñu borom wacce ci biir wéru koor rek suñu borom daf ci gënd guddi go xamne mo gën jooni wér muy guddi leelul xadar jooni wér boko doon calculer yaakar na ne at yu bari la nga boole jaamu yalla wor wéru koor ci bëcc guddi gi ngay nafile ba am ci jooni wér genn guddi gogou yalla defal ko yermane xéetu yarant bi nga man ci am tiyaba bu ton nonu ci jooni wér muy guddi le to xadar ci wéru koor la neex waye wéru koor rek ndam di l'islam dëkk am ci aduna muy xaré bi dëkk bi nga xamne mo ñëkk taxaw te mu gën ci ragne ko amna sax yu ko jitu waye bu ci gëna reuy atay ji muy ndam victoire bi l'islam ñëkk am ci ay nonam yalla daanel kiyefer ba suñu jonne yalla tay yëkëte l'islam ba aduna tukki muy gëna am ndam di gëna yëkëti ko muy xare ba da ñi nga am ci wër ko ci fukki fan ya ak juroom ñaar kon wëru koor suñu borom moko farataal ci ñun ngir ñu am luñ ci mëna jëlé lan lañ ci wara mëna jëlé li yalla wax moy kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladheena min qablikum la'allakum tattaqun dawa wacce wëru koor farataal ko ci yeen ngir ngeen man ci jëlé ak ragal yalla kon li yalla fakul ci wëru koor bu xif bi rek du marbi rek waye ndeke yo am na lu nek sa gannaaw muy ragal yalla ndax xif bi ak marbi bu andul ak ragal yalla du mëna am ben solo kon dooma adamu dundam ci aduna bu bëgge mu mëna jakk faaw mu and ak ragal yalla ndax ragal yalla moy lepp mo tax señ touba ne wusika bi nafsi wa taqwa azim innahu afdalu min kulli khairin neena mangi denk jam ñep di denk sa bop ngeen teunku ci ragal yalla ndax day mom moy li gën ci mbolem yew yep moy li gën ci mbolem bi yep ragal yalla moy bop bu fekkol nit jëmul ak bop bi moy ragal yalla tank man na dam nga dund loxo man na deñ nga dund beut man na deñ nga dund waye bop waxtu yu ko dagge borom day dee motax mu ne wa inna taqwa ra'su kulli hikmati wa jami'u kulli khairi faman arada 'ilma falyataqila wa man arada rizqa falyataqila wa man arada najata falyataqila wa man arada an akuna akrama an-nasi falyataqila seigne touba neena ragal yalla moy bopu yep yow waye nak bepp xewal bu nit wara mëna faggu diko wut néna mu ngi ragal yalla mo na bu féké da nga bëgg xam xam na nga ragal yalla su féké da nga bëgg alal na nga ragal yalla bu féké da nga bëgg mucc na nga ragal yalla bu féké da nga bëgg nek ki gëna mag ci nit ñi gën ci yëkëti bu yëp na nga ragal yalla ndax nit ñi duñu gënalté ci yalla ludut ko la gëna ragal yalla gënante wonu ci askan gënante wonu ci ay mbokk gënante wonu ci ay xéet gënante wonu ci xaaliss li ñuy gënante ci kanamu su borom moy ragal yalla inna akramakum indallahi atqakum ko la gëna ragal yalla rek mo la gën ci kanamu su borom subhanahu wa ta'ala kon bu fekke ne nit ki amna balance bu muy natte digënté ak boromam ak nit ñi ci ngeneel ak ci xam xam ak ci muttu ak ci tedd nga moy ragal yalla ci ragal yalla ligoy maye bokku na ci wéru koor wo rek boko defé sunu borom subhanahu wa ta'ala dana la ragal say bakkar bamu set wécc ndax baat bobu di ramadan moy luy lak ngi mel na nga tal ab sepp rek di sanni mat fi bir sepp go nam koy lakke bamu nek doom non la koor de lakke ay ñaawteef non lay lakke ay bakkar ba jam bi sa wecc xolam mëna leer ruuham mëna leer bu ëllëgé mu faatu yobale xol bu leer ta yalla so fa ngërem
يوم لا ينفعهم مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سليم بيسك نيو بو خامني دومي اك علالي اك ترانغي ييب دولا جيري دار لين فا جيري موي خول بو سيل وتاخ مام سي رفات فان ليس الجمال بقسم سياب انما الجمال من احسن نيه في قلبه نانا تار دو كانام بو جيك نانا تار دو اي ييري ني نكو فا لوي تار مونا خول برافيت بو سيل بو نام دوغول يالله ci kon koor day selal xol yenen ta yalla muhammad alayhi salatu wasalam wax ci hadith bu wer mune sunu borom subhanahu wa ta'ala faratal na ci yeen weru koor ma sunnal ci yeen taxawayu nafile guddi so woore wer wi boole nafile guddi nga daf ko nak iman ihtizaban kharaja min sunubihi kayr wala umru bo woré ngir yalla dina fi le diko selal koor gi ak nafile gi yeb dara bañ ci am aduna dara bañ ci am ngeesal nga daf ko rek ngir jimmi yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala neena da nga set ci bakkar ba melni xale bi soga dudd ci ndayam kon da gis ne bo bëgge manam takali ko bakkar woral wëru ko bam jeex da nga am yermande yalla da nga am yeggalu yalla waye sun borom da la gité da la ko réel ci sabar kon koor dafa nek lu am solo wéru koor fu téro sun borom day tej bunti sawara yépp tej ci mbolem bunti aljana yépp shaytané limuy bari bari katan ba mëna daw ci digënté téré do ma adama sun borom da koy teunk yéw ko tek ko fele du mëna def benn pexé du mëna dem kon wéru koor rek mo am tole bu tolné ñu ubbi buntu aljana yépp teunkal la shaytané ba nga mëna mut ci mom kon wéru koor bari na ay mbir koor it day joxe santé li naan wër ci dundu bala neex nit ki wër manam doomu adama ñaari non la am ci dundam muy xif ak wërëdi ak raflé muy ñett la bëgg wax ñett non la doomu adama am ci ñëk moy xif ak wéredi ak raflé xam nga na raflé non la ci doomu adama waye wéredi do wér manam non la ci doomu adama xifit non la ci doomu adama kon manam bu fekké da nga bëgg wér ndax nit ki mëno jaamu yalla ci wéro mëno am banéxu dund ci wéro avant tout li ñuy wax moy la santé santé moy wér ci gisunu ben borom xam xam bo xane sax julit la mba mu ñaka nek julit bu d'accordu ci ne wor day may wir lolu ñepp d'accord na ci médecin yi nek ay julit ak médecin yi neewul ay julit ñom ñepp and na nangu ne nit ki bo ne bari loy koor da ngay am wir ki yaram kon wor day waral nit di wir ñu mën ci jangate ne wor boko defé da nga xif da nga mar ci yalla sak na ay doomu adama yo xamne may ngeen xewal dara nga jo xamne bu fekkone woru ñu wëru koor man na no ñag xam yagayu xif ak yagayu mar ndax am nañ moyen ngir naan am nañ moyen ngir lek waye bu la yalla sante nga wor xam li xif metti ak ni mar metti wëru wi jeex ëlëk sa mbokum julit tax ba ñew ci yow ne la dama xif wala dama mar ca fekk yow jaar nga ci ba xamni metti su kéro ge da ngay xamni mi ngi jankonté lu metti bu ko defé da nga ci mëna taxaw ngir dimbalé ko ci marwa ak ci xif ba nga daf ko ngir yalla su ëllëgé fa ñepp aaje wo añ aaje wo fa yalla mandal ñu ci déggu kawsara bu kéro ge bo fekkone yaa ngi dimbali jaam yi ci sa alal ba dila leen ci xiif ak mar suñu borom bu ëllëgé da na la leer te ñame aljana ya may la nga naan ca ndoxi aljana ya kon koor mën nañ ci jàngate lu bare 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 koor it dafa nekk loo xam ne day tàggat nit dañoo wax ne waxam baane sax su fekkee ne amul soxna ca bëgg na di contrôle boppam nay faral di woor kon woor boo ko dee def da ngay mën a not sa bakkan ndax bakkan koor rek moo ko mën a nopp nit ki bu reggee mandi wér
amul ben problème ñaar la ko bakkanam di yobbu moy moy ak fo kon bu ko defé ñu xamné koor day dimbali jambi ci moy day dimbali jambi ci fo da la dimbali ci nga wër da la dimbali ci nga am taqwa muy ragal yalla da la dimbali ci faral la say bakka da la gëna xëc nga gëna jëgë yalla ndax nit ki bu woré gimiñam tefli tam yoyu ak ni xet dim ki di soppé ko gëttu misk sik ak libé parfois yi gëna neex gimiñu ko or ba jant sopp moy gëna neex parfois ci malaika yi ak sun borom subhanahu wa ta'ala kon ko lu yéme la dara mëru ne ko ko defé kon dañ ci gor gor lu bu baax dimbal lan té nak ci wër yépp la baax waye ci wër ko la gëna baax ndax amna ko xamné man na régl ñeen fukki goor té du ko wañi dara waye amna ko xamné yaangi dëkk ak mom bo woré ba ngor jot bala mëna dog rek régl bi dem bi dara sonn da ci wona bu kon dimbali sa mbokum jaam ci wër ko da fay ëpp aw yu day ëpp taranga nak ci koor ba ngor jot nga jox ko lu ndogo jox ko lu mëna dogal ak njabotam té du am benn ciono bu la yalla boole sa koor nga koor bare fay la yoolu joxe bobu lolu teranga la joxandi ken xamul nu ko to kon nañuy dimbalati ci wéru ko.